Fukki fan ak ben ci wéru juillet atum 2022 ñu waxtané lu doy war lu xewon fi ci réewmi Pape Mamadou Seck nek membre ci force spéciale mom nak dafa recc ci kasso ba ñuko dencion ñuy laaj rek nak la ko xamanteni ci Antoine Diom ministre de l'intérieur ci bopam moko jappé comme ku bok ci bande bo xamanteni ay woyu lañu nan la mëné recc garde pénitentiaire yi ba kenn gisuko ginnaw ba ñaari at jallé Pape Mamadou Seck genn na kasso ak loi d'amnistie bi mom mu ngi delu ci wat ci lu yéme la amon jamono jojo ci histoire politique judiciaire bu Sénégal. Assalamu alaykum ñi ngi nuyu ñi nga xamné ñi ngi sétane di leen jaajeufal tay nak ñu am gan moy Pape Mamadou Seck xeyna ñu gën ko xam ci ñi nga xamné andalon nañ ak pastef di xex ba tay ñu am ndam ci réew mi ñu dalalon ko tay rek ngir am waxtaan ak mom Pape Mamadou ñi ngi lay nuyu di ngeen nuyu ñi nga xamné ñi ngi lay sétane ñi nga lay fay ñi nga lay nuyu bax di la ziar di nuyu tamit sénégalais yépp ñi nga xamni ñi ngi sétane Pape Mamadou Seck dem ngeen ba jël nguur gi ak pastef mais nekul won lu yomb lan mo la ci gëna metti tay boy fateliku ci xex yi ngeen xex yépp en tout cas ñun actuellement dara metti wuñu parce que ñun xamone nañu tel lañ préparer suñu bop ci conséquences yi waron am yépp buñu waxé ci li nga xamné liñu passé xeyna jappon nañ la ak ciow lu mu jur yépp mais ci japp bi nga xamné mom lañ la jappon bani walu force spéciale est-ce que fatali wu ak mën nga ñu ñëwal ci yeen condition la woon pour rek mu gëna lèr ah ben force spéciale mom bon lolu dossier bu état bi créé la woon nak de toute pièce pour atteindre le parti pastef lolu lañ djublu wala fait mais en réalité dossier force spéciale dossier parce que bo xolé ñi nga xamné ni ñom lañ jappando ndup ci force spéciale ñu bari xamanté wuñu biñu ñen dajalé ci bir kasso bi lañu do di xamanté mais ken xamul sa morom comme par exemple ma gaay dañ may dégg rek mais xamuñu ma man aussi xawma la naka lañ leen jappé bobu yow lan nga doon def ak kañ la woon wa man Nabi Sugar lañ ma jappé fekkuñ ma ci théâtre d'opération fekkuñ ma ci manifestation fekkuñ ma ci kër ci mbedd lañ ma jappé dañ ma localiser fekk ma ci mbedd bi japp ma dima laaj né ma ndax xam nga ben kër Ousmane Seck mané len kër Ousmane Seck xawmako bi mo dem tonto lol ñu ne ba bon xamu ñi existe ba sama xawmu ko exactement xawmu ko ñu ne bon comme xamoko legi dinañ xol legi sa degré d'implication dans ce dossier là anam yi nga xamni mom ngeen nekké won ginnaw bañ leen jappé wax nga ko ñu leen di coller ay motif ci anam yeen ngeen doon dund ndax dañ leen doon sonal ndax xeyna sax ginnaw gi amon nga fièvre ndax fofu nga ko jëlé wala nan la démé xam nga li gëna bon moy torture psychologique xam nga sax ñu door la tanana mais gis nga torture psychologique mo gëna bon parce que nit mën na ci jugé sax ñak xalam nit mën na ci jugé am ay fièvre le dantek ñu ni bang fa nekké xeyna ci lañ wax ni da nga mujj recc genn est-ce que mën nga ñu ñëwal ci loolu wa lu regretté ma ci dara parce que dañu dun jaay doole nit ki nak buñ la jaay doole da ngay fexé ba genn ci rek lool la dañ la japp tejj la illégalement nga genn illégalement est-ce que recc bobu tamit taxul am ñu japp ni fièvre bi xeyna liñu tegg la nonu rek ndax ku fièvre naka lan lay mëne recc non téréwuma dox mais en réalité ñom liñu wax lepp ci affaire bi c'était pas vrai liñ wax né non dafa dajay fenêtre dafa tejj tep mur dafa non loolu yëpp dara lu ci dëgg loolu yëpp amul man dama génn aw ci porte bi dem sama en fait ils étaient négligents ma profito ci loolu ma génn dem sama mais en réalité amul benn infraction buñ fa def d'ailleurs police scientifique sax loolu la wax amul infraction buñ fa def amul aussi kenn kuma jappalé mbir bi amul kenn kuma jappalé ñom ñoo def seeni affaire parce que ñom li leen animé won depuis le début mom mo leen animé ba légui légui après si nga dem Daru Moussi après ci la dem Daru Moussi wa non la dem yoon bi nek la démé won ak ñuy ciow ni
dama yobu sama bop naka nga mën déplacer wo xeyna ndax dafa am ko wo wala ce mutuway bop nga jël d'accord légui bi nga démé fofu aussi tamit ci ñi ngi lay wër naka ngay laqato fofu té kenn du la mëna gis nako bo sama ben kër sëriñ la nékkon ah sama ben kër sëriñ la nékk fo wo am fon problème ah am fon ben problème légui ñaata bis nga fa def ak biñ lay jël ci fofu def na fa ay deux jours parce que def na Dakar ay quelques jours Dakar la rek presque ay 10 jours 11 jours doga dem ah légui dañ la jël ci wala dañ la wa dañ la jël ci parce que en fait sama soxna mo do ñëw fofu bi ñëw fofu dem na la sama garap ak yoy gaay top ko ñu bokk mom auto bi ñëw ba fofu légui nak bi ñëw ba ci kër gi gaay xamne kon ma ngi ci kër gi ci la ñëw japp ma mais bu loolu ñom dañ ma japp ñu jappalé wara yobuwal mais ba amul ay xëccu rek non amul xëccu dañ ñëw né présenté wu affaire yi ma and ak ñom mais bon li ñu doon regretter rek moy xam nga affaire image yi ñu doon partager de gauche à droite di photo di def affaire comme si dañ japp ko xamné en fait koku gandi baabi bandi la té wax ko mo xol xamné man kum xol xamné won do ba non la déme manako non la déme kon pap mamadou sek ñi ngi lay jaajeufal ci waxtaan bi ñu sekkaloon ak yow am mbekté yool di jaajeufal aussi tamit ñi nga xamné ñi ngi doon sétane di ñu tewlu kon jere ngeen jëf jere jëf content nañ ma ngi nuyu sénégalais yépp bayuma kenn nuyu wa daru musti nuyu sama njabot nuyu sama famille et tout bayuma kenn di sant ñëpp di gërëm ñëpp jere jëf.